ci suñuy màkkaan yemoo ko xibaaru diggu bëccëg yi ñu dooree ak li fi gën a fës ak gouvernement bu Sénégal dina ma amal élection locale yi ci atum 2021 bii ñu dëtmal loolee nag ñi ci ko nar a jëmmal moo di commission politique bi nga xamante ni jamono jile ñoo yore dialogue national bi daañu waxtaane mbirub wér-gu-yaram ak tuberculose bi nga xamante ne ci atum 2020 bi rey na lu toll ci ñeenti téeméer ak ñaar fukk ci ay doomi aadama suñ ko méng ak léegi lii de Covid 19 bi ñu gis ne tuberculose gi daal moo gën a metti gën a gaaw a rey li nga xamante ne moo di feebar bi di coronavirus moom sax coronavirus ni ki démb faat na lu toll ci ñetti doomi aadama waaye juróom benn fanweer ak benn yi jamono ji dañoo feebar ba lott daañ ci ñëw nu mu gën a yaawee ci biir xibaar yi ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. asalaamaaleykum ñu daal di sóobu ci yaatal bi ak kujje gi nga xamante ne ni ki démb nag dañoo booloo def ab say ñu daal di duppee seen bopp front de résistance nationale ni ki démb nag jàkkaarloo nañoo ko ñi nga xamante ne ñoo di taskat xabaar yi ca bopp ba nag ñu séente ku ci mel na Abdoul Mbaye moomee ay jamono nekkoon fi premier ministre kii la di président Macky Sall moom ak ki ñooñoom nag ñoom jàpp nañ ne daal dañu bëgg nu mu gën a gaawee rek kii la di président Macky Sall daal di bàyyi politique yi nga seen yi wala sax militant yi ñu jàpp ci kaso bi ñeewal émeute yi fi jotoon na am waaye itam bëgg nañu ñu daal di respecter calendrier bi nga xamante ne moo ñeewal wàllu élection yi ba ñu ngi woo gouvernement wu Sénégal ñu amal élection locale yi ci atum 2021 waaye élection législative atum 2022 présidentielle yi nag bëgguñu rek mu romb 2024 ca noonu itam ñu ngi bëgg rek li nga xamante ne moo di Karim Wade ak Khalifa Sall ñu daal di leen di amnistier maanaam rek bu boobaa ñu daal di mën a amaat li nga xamante ne moo di seen droit civique ñoom ñooñee loolee la ñuy sàkkoo mu mel na seen kàddu boobee daal toppewul lekk wala dañ naan dalul sax ci nopp ku dul dégg naxate ca bëccëg googee sax ni ki tey ji le gouvernement wu Sénégal daal di jël ab ndogal di xamle ne daal élection locale yi duñu ko amal 2021 comme ñoom waa FRN ni ñu koy sàkko waaye 2022 incha allah daañu ko daal di amal ci jëmmalëpp ñi nga xamante ne moo di commission politique bi nga xamante ne jamono ji le tembe ñoo yore dialogue national bi ñoom ñooñee sax ñi ki tey ji ci suba si ci àllarba bi daañu dajee rek ak opposition bi maanaam kujje gi rek ngir xool nan nañuy waxtaanee élection yooyu ba mu daal di yemb comme ni ko ñëpp bëggee jamono ji li ñu wax ci mbirub Sénégal ak démocratie gis nañ ne jamono jile daal buñ ne démocratie bu ca nekkoon numéro 1 jamono ji ma nga nekk ca 10e position bi maanaam dafa nërmeel bu baax a baax loolee nag daal di naqari bu baax kii li di Khadijatou Diouf Cissé moom muy yëngatu ci wàll googee ay kàddoo mu ngi ko yëkkati woon nag ndajeema kii li di Marie Khadijatou Diouf. boo xoolee liberté d'expression léegi amatul sax amatul parce que quand tu dis la vérité on te prend on t'enferme. pour def sa marche ñu ne la non amuloo droit bi xam nga tey nga génn communiquer temps am par rapport ak sa vision dëkk bi ñu ne la non waroo communiquer. parce que li nga xamante ni amoon nañ ko ci ay acquis yoo xamante ni ci régime Wade gisoon nañ ni ñoom. bàyyee nit ñi ñuy exprimer wu seeni soxla ak yooyu ci régime Macky Sall bi dañ ko xañ nit ñi muy seeni droit boo xamante ni constitution bi moo ko maye muy marche ak wax gis li nga xamante ni doxul nga wax ko yooyu yëpp gis nañ pendant presque 9 ans marche bu ñu fi def rek dañ ko réprimer. dañuy xool tamit jaam yi nañuy doxee seen biir mais loolu noonu mi ngi dépendre situation dëkk bi tamit am na ni situation dëkk bi di doxee. tam ñoom loolu la ñuy gis mais suñu xoolee au fond da ca biir ak lu ko téye ba loolu am looloo moo tax bàyyi xel mais man gisuma ne dafa am matière côté boobu nag gisuma ne dafa am. ñoo ko gisandoo xanaa rek ñu daal di kaa gàgganti loolee moo nekkoon xalaatu sénégalais yi ci Sénégal li mu nekk 86e position ci wàllub démocratie ñu daal di sóobu ci leneen mu di wàllub tasub xabaar mu di métier goo xamante ne jamono ji ñu cay yëngatu nag dañu cay dund ay jafe-jafe ndax waa Sénégal saa su nekk rek ñu ngi leen di xupp ca la ñuy teg ca télé ya baa ca rajo ba bépp diwaan joo xamante ne rek nit mën na fa daal di taataane lii lee di ay xibaar ndax gis nañ ne daal buñ leen bàyyee ñu dem ak seen sago rek boo mooy wul rek lii taal dëkk bi mën naa sokki ko ca ñoom ca noonee itam askanub Sénégal ak ña ca yëngu jàpp ne daal buñ dee wax sab xalaat maanaam liberté d'expression loolee bokkul ci li nga xamante ne moom moo koy jëmbal moo tax ab sunu ndaw di Adama Jonn daal di ñu caa amal ab reportage.
ayu ba si ñu génn ci ginnaaw réew mi yëngu woon na lool ci coowal mbës mi ba loolee sabab ñu daggoon signalu lenn ci ay télévision bu ñu sukkandikoo ci CNRA di kuréel gi ëmb télévision yi yooyu les télévision dañoo sàmmawuloon ak wormay diffusion. am na yoo xamante ni bi boo jëlee dadd ba sa suuf day jot ñu arrêté leen même bu ñu arrêté wul signal bi dañ leen a war sax arrêté. bu fekkee ne yow da nga nekk nag opposant boo xamante ne bi réew mi nga soxla di xeex war a yor sa télé wala sa rajo lu la neex nga wax. bu lenn ci askan wi dëppoowee ci bile dogal leneen ci ñoom jàpp nañ ne loolee kat dafay nasaxal liberté d'expression maanaam wax sa xalaat ak suuxal démocratie ci réew. personnellement man damaa jàpp ne loolu moom rafetlu ma si nii nga xam ne tey moom la sénégalais tey war a jëlee tey information tey bu ñu demee tey ba jaay leen doole ba loolu xew fii ba mu jur fi leneen ak yeneen dañ koy naxalu rek xam ne fii suñu dëkk la te ñun ñëpp. bu ñu sukkandikoo ci góor gi kat coow li ko yokk bokk na ci coowal mbas mi nga xam ne moom moo waraloon couvre-feu bi nga xam ne gàllankooroon na lenn ci liggéeykat yi daan liggéey guddi. ñii doon xeex ñu bëri dañ defoon ne problème politicien la du problème politicien agresseur bi agressé sax problème ngi si sàcc bi sàcc problème ngi si ngeen baal ma ci wax ji ñii génn guddi seen problème mi ngi si. ñooñu ñëpp dañ leen a fattoon commerçant bi jaay war a teel a ñibbi 5 heures mu tëj war a ñibbi këram balaa 21 heures mi ngi si ñooñu nag ñoo jaxasoo woon si mbir moo indi problème bi. xew-xew yi sababoon wàccub askan wi ci mbedd mi moo waraloon ñu coupé yenn signalu télé yi ba tax baatu Sénégal ci wàllum démocratie jot a xajam. waa UNESCO yi fare fii ci diwaanu Afrique sowu jant ak waa FAMDES daa mel na ñoom daal bokk ñoo ko xalaat ñii lee di waa CNRA nga xamante ne jamono jile dañuy daal di tàggatémbe liggéeyu journaliste yi ndax saa su ne rek di leen xopp ci seen wàllub liggéey ndax ñoom ñooñee nu ñu def rek moo di rek ca diwaanu Saly daal di amal ab atelier de formation boo xamante ne day tàggat lu toll ci fanweeri ay taskatub xabaar ngir rek ñu gën a mën a jëmmal seen wàllub liggéey surtout nag jëm ci wàllub Covid 19 bi ñu koy jëmgalee askan wi ba nga xamante ne feebar googeelee bu boobaa daañu caa mën a dëgëral seen bopp rek ba mu ñu xool naka la ñuy def rek ba mu daal di jóge file ci diwaan ba Sénégal ka yore woon atelier googilee mi ngi tudd Medoune Seck moo nekk directeur des programmes Femme Dev googilee sax moom la ñuy teewlu ay kàddoom ci ndimbalëp Kumba Ngom Faye. ñu bëggoon vraiment d'après ak information yi nga xam ne xew na tey ci li nga xam ne moom mooy Covid 19 bi nga xam ne information yi circulé bëri na parce que médias sociaux yi bëri na les médias bëri nañ les médias classiques bëri nañ aussi et que souvent dañuy wax rek mais liggéey journaliste dafa metti dafa ànd ak responsabilité yoo xam ne souvent les journalistes am suffisamment de ressources en tout cas duñu am ay duñu xarañ te duñu am aussi ay jumtuwaay yu leen permettre ñu mën a vérifier information avant ñu koy joxe parce que information yi gaaw na bëri na te gaaw na ba tax ne yenn saa yi su fekkee amuñu moyen pour buñ ko vérifier dafay doy waar dañuy aussi ut ay scoop te loolu aussi da yenn saa yi dafay lor population yi parce que day tax ñu joxe information yu gaaw information yoo xam ne du ñu am temps pour vérifier ko et que loolu aussi mën na jur ay musiba yu bëri loolu moo tax tey UNESCO vraiment organiser atelier yu mel nii ci dëkk yu bëri mais tey dafa nekk atelier boo xam ne moom mooy tax ñu mettre en place réseau bi nga xam ne moom la réseau fact-checker en Afrique de l'Ouest pour que journalistes yi am ay jumtuwaay xarañ aussi pour mën a vérifier information balaa ñu koy jox population yi loolu moo sabab atelier bi tey ñuy remercier nag ministère de la culture et de la communication mi nga xam ne tey moom moo ko ëmb moo ko jëmbal ci te monsieur Ousseynou Dieng bi nga xam ne moom mooy directeur de la communication di représenter monsieur le ministre de la culture et de la communication moom moo fi représenté moom moo invité atelier bi ñu bëggoon ko gërëm sant ko ci disponibilité. ni ci daaw ba ren nag gis nañ ne daal maanaam aji màq daal kenn defu ko li ko waral rek moo di Covid 19 bi ba tax na waa màq moom dañu daal di tëjoon seen banqaas rek ngir bañ feebar gi daal di law ca jëb mujj wala sax dañu naan ca bërëb bu sell googee nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa lay noppaloo ca noone itam ñu daal di jëne ren ji daañu ko tijji nit ñi daal di dem daal di ziyaare ji baytila waaye itam dañ koy teg ci ay conditions yi mu dine boo amee lu dul fukki at ak juróom-ñett rek lañ ñuy may jàpp lu nga toll ci juróom benn fukki at ñoom dinañ leen bàyyi ñu daal di dem aji ji foofulee ca diwaanu makkatal mu karama waaye sénégalais yi ñoom nee nañu pare nañu rek noppi ngir daal di def li nga xamante ne bokk na ci juróomi ponk l'islam Mariama Sy.
Sénégal ci tisbaar bi daanaka nemmeekuwuñu benn xat-xat file ci Grand Yoff file di jotaayu mag ak ndaw ñu ngi teewee xibaar bi àddu ci aju Makka ren ji te ñu ajoon ko daaw loolu am lu ci yees maanaam ati mag ñi war a dem. situation baax na parce que c'est mieux que de la force parce que Makka moom il faut nga am doole. day laaj effort physique bu bëri parce que kattan dafa baax ci dem aj kon suñu yeggee foofu ba mu am ay scientifique wala ñi nga xam ne ñoo ko yàgg di organiser ñooñu xam ne yenn âge yi soo ko amee boo ñëwee foofu mën na la indil ay coono yàlla aussi santul benn jaam nga def loo xam ne daf lay lor. mag yi la am juróom benn fukki at jàpp nañ ni aj doonul yomb. 17 kilomètres la Arafat Moudalifa Mouna Kaaba comment dire c'est Juma bi waaw Kaaba ak mosquée à la Mecque. jaar-jaar bu sori buy faral di metti lool ci mag yi le aji màkk ci atum ren ji te ñu ubbil ko itam ndaw yi li ko dalee fukki at ak juróom-ñett ndaw yi am ci wàll bu rëy jot nañu bàyyi ci xel. may na leen kattan bi parce que ndaw lañu bu leen mayee wér gi ba pare may leen alal jumtukaay bu nu mën a demee kon war nañ di teel a dem parce que yàlla ji nag ñi mu soxloo ci ñi koy jaamu ci ndaw yi la ko gën a yaakaar. aji màkk bokk ci juróomi ponki lislaam sagam doon na farata ci bépp jullit waaye du ñàkk njiit yi jël ci ay matukaay ngir moytu lépp luy andil jafe-jafe mag yi ci seen wàllu wërgu yaram. aji màkk bokk ci juróomi ponk lislaam te atum lëmm ngi nii ak ñi nga xamante ne ñoo di yëngatu ci diine ji maanaam musulman yi mënuñoo fexe ba dem fa te li ko waral rek mu di Covid-19 boobee ba tey sax taxuñu mu bàyyi ñu ndaxte ki tey ji lu toll ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay doomi aadama ñoo amee feebar bi di coronavirus ñett jot nañ see ñàkk seenu bakkan waaye fanweer ak benn jamono ji dañoo feebar ba lott ndax mbas ma moo fa jaar ñi feebar nu mu tëddi ak yéen diwaan la ñu bàyyeekoo dañ ci ànd ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. tey bésu alarba ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars mi ñu nekk ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat examen virologique yi may waajali ci junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-benn test yi ñu def téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett ñoo ci positif yooyu am nañ ci juróom-ñaar fukk ak benn cas contact mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew maanaam importé waaye am nañ ci téeméer ak juróom-ñaar ñu tuddee cas communautaire ñett téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent si malade yi ñu entré woon hôpital ak ñi ñu doon topp ci biir kër yi wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu si yàndee fanweer ak benn ñoo nekk réanimation ñett malade ñàkk nañ seen bakkan ba su démb talaata ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mars mi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ak ñi topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. ñu wax ci beneen feebar d'après ñi nga xamante ne ñoo yëngatu ci wàllu wérgu yaram gi moo gën a metti gën a dëgër gën a mën a rey ne coronavirus bi mu di wàllu tuberculose ndax atum 2020 bi lu toll ci 420 maanaam ñeent fukk ak ñaar fukk ci ay doomi aadama ñoom la daal di faat lu toll ci nag ci ñaari junni ci ay doomi aadama jamono jile sax ñoom kenn gisuleen nee nañu mbër rek di daw ak feebar bii di tuberculose te boo moywul nag danañ ko wàll ñi nga xamante ne ñoo di seen nëpp njage ñaale loolee ñi ko xamle mooy ñi nga xamante ne ñoo yëngatu ci wàllu wérgu yaram gi fii ci diwaan nëpp Sénégal la. ñu wax ci leneen daal di jóge Sénégal xanaa dem ba diwaanu Congo Brazzaville foofu lii comme ni ñu leen ko doon waxee ci suñuy xibaar yi ñu wees rek président ba nag di Denis Sassou Nguesso moom nag toogaat na ca bopp réew moom lee gannaaw rek bu mu amee 88,57% ca ña nga xamante ne sànni nañu seen xob ca élection yooyu lee mu daal di na ma toogaat lu toll ci juróomi at ca bopp réew moom lee kon bu ñu ko méngak léegi at ya nga xamante ne jot na ko faa toog mu nekk fanweer ak
juróom benn ci ay at buñ ca tegaatee yeneen i juróomi at yi nga xamante ne war na kaa toogaat ca bopp réew moomee kon buñ ko boolee day nekk ñeent fukki at ak benn ñu toftal ci itam ci ay atam yi nga xamante ne jamono ji lee tembe may teewlu may addu ngeen di teewlu mi ngi toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar kon bu boobaa dana am lu toll ci juróom-ñett fukk ak ñaar ci ay at kon ñu gis ne ni daal président wu Congo Brazzaville bi yàgg na loolu ca boppam réew ma te ay atam itam bari na loolu xanaa rek di woo képp kuy ndaw rek jamono ji nga daal di nàbb say tànk ak sa xel rek bu ko defee rek ñun tamit ñu daal di ñoom tamit ñu daal di jël seen wàllab ci nar bi ndax jot na jamono ji lee Afrique jël seen ndaw daal di leen di jox bopp réew bi su ko defee ñu daal di doxal ñu xool ba xam ca noonee sax la ñuy jaaree daal di tëj xibaaru diggu bëccëg yi neen jàmm du doy ñu ñaan yàlla mi ci am ba mu doy mu dolli ñu ba ñu teewaat fi 19h waaye itam 20h ak Kajoor Cissé dolli leen yeneen i xibaar jàmm xéewal